problème Alfred. Tardé, tu n'as pas de fin de joie. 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 Gormak, je ne sais pas si tu n'as pas de fin de joie. Balen ma sigi len digale sigi sawal sigi len digale sigi sawal gor mak lama ni ñew nañu dañu jaaré buntu pot ba ñu ngi fi abé nuy nañu la jarbat alouise sigi ndigale tonton sigi len sen wal li suñu jaxal la gormak sigi ndigalé liñu bok sigi len sen wal la man yi veronique gormak jëlal jaxal yi di boko waaw yexi len nogay maré ni ci biir Goura Messi 6 Neysan djugene fi bobu ligi amna ñent fan eskay ndax ci sen sekk yi lañ ko sul waw man mi ma demone kess andak yamar jeli new ba bi ñew ci dekk bi nak mag leti mi ñoko wajal iliman nak fekke wuko yoy jamono da fekkone mu dem ci ñentelum ci dekk be waaw samba ndax joxon nañ la keuyit ci morgo ba waaw mais animo keuyit wa mako jox mor 6 rakime semi de mako jox keuyit wa bali yow mi di borom dekk bi jogal gungé ba keur mor 6 bismillah lol kay yomna gor bala ñu dem ci mor nañ jëk aw ci jëttu fi nga jallé lan baxna baxna aminta amna ñi ñew de ah waaw assalamu alaykum wa alaykum salam salam ah soono yi na ngeen yendo alhamdullilah wa alaykum salam ah ba alhamdullilah ah accident gore de mo len doon jalli ci waaw di len di galé wa ci sawal yalla na la yalla fay amin mor 6 mo ngi fi
Gora, dá-lhe! Vai, dá-lhe! Dá-lhe, vai, Gora!
bayani loy gestu mu ngal nele ñañu sax ñanga ne
julit yek chrétien ñoo ci bokk yeen ñepp dañu ragala gis jagg ci seen bi keur waaw bu lolu nekkon deug nak man tamit day lolu lay xalat nañ ñaan dal Barthélemy gis neew ba lu jitu lolu man dina wuf mu ndaba jagg. Cette visite tant attendue a été reçue par toutes les communautés, non pas seulement chrétiennes, mais toutes les communautés de ce pays. Un don de Dieu, une grâce. Cher ami. Abbé, qu'est-ce que c'est que cette tenue? Où sommes-nous? Au Sénégal, cher ami, ne t'offusquez pas, au Sénégal, notre société. Au Sénégal. Kholal na aussi. Barna. Mboyumi metina kat. Waaw. Metina lol. Xana xaritu sofi nga? Waaw. No tudde? Hélène. Hélène Sen la tudde. Mak Sofi. Ñoy and ci Dakar. Ana sa wajur, ñu ngi dund. Man fi ci tefes gi la dëkk. Sama wajur ya nga dund. Amna juroomi mag ak rakku jigen. Ñaari chamiñ ay doomi ni jaay ak doomi badja ni dogo ñew. Man nak bima amé sama BFM ci la dem Dakar. Yaakaar ne dina fa am liggéey ma tok ñett. Ba juroom benn weer awma dara gisuma tous léegi nag moom ab caga la waaye caga bu am carte ay bés yu nekk damay dem ci docteur bi passé ji visite ndax xawma keneen de waaye man mii li ma wóor mooy sida bi dama ko ragal. Terewul nag abbe weer wu nekk ma yónnee suñu waa kër xaalis. Amul kenn ku bokk sama njaboot ku yalwaan. Sama rakk ju góor di dugg na reen université te it war naa ko dimbali. Passal naa sama baay tamit mu dem yàmm sukkuroom ba mu fekk fa ubbiteeg màggalu Notre Dame de la Paix. Abbe gis nga lii mooma ko indiwaaleel nee na pap bi ñaan na ci waaye Sofi tamit passal na bàyyam mu dem pèlerinage. Xam nga fan Jérusalem. Di dënk lu baax la ndox bi pap bi ñëwe Sénégal dem nga ci teeru bi? Waaw kenn na jiituma aéroport moytul di atte soo bañee ñu atte la yow itam. Wax nga baatu l'évangile dama lay ñaan rek nga mottali sa sëñ Djoli kër gi ci dëj la ne. Abbé Ousna lu ko waral? Maa ngi mel ni ku ne dung
top na gungé Eh bay Ali yow da ngay politique te lu nekk nga ko fi nak yaay borom dekk bi délégué bi ñu dekk kaddu nguur gi yaay président coopérative bi te bul faté né xam nañu ni ngay jëfëndiko ndimbal yi bammel bu le ngay wax nak may ci teud ndax xam nga li ma wax bu baax xam nga ko yeen xana da ngay faté né dëkk bi may borom man mi may borom dëkk bi té itam ma fi nekkal député maire bi lool xana seen xel daf ci demul eh bay Ali yow xam nga ni pat yi ñu pat patiral mo la fi taxa doon dara té li ma la wax xam nga ko ci ndofène 6 mi li ma la wax moy dëgg gis nga bammel bele mais ce 6 mo fa teud wa gor ma nga soko xam nak seeni tank yen dal li ngeen bëgg dal modi jëlëma ci fi ma né wutuma fi loolu yombul eh gis nga bay Ali su ngone bo teddé na nga waxtaan bu baaxa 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 baax ak sa cioncu li ngay ngégué no sok di nelaw ndax dég nga li mu wax dég nga ma yamar 6 mois 6 aja lañu dem bay leen Voici arrivé en ville. En votre qualité d'étranger, conformez-vous aux règles d'hospitalité du pays d'accueil. Mais vous ne me déposez pas à la maison mortuaire? Nous avons consommé l'essence du contribuable sénégalais. Lorsque vous serez à votre hôtel, téléphonez à l'ambassade de France. Voici le nom du village, chez Bay Alley. Tâchez d'y être de préférence demain matin avec vos parents. Les stationnements de charrettes sont de l'autre côté. Allez, Gaston, en route. Foko bayyi ñu ko sul ci cimetière julit kaw def ha ci zagi julit la ba julli nga neew ba dedet suli wu mako de hay hay koku ci ban dekk la ci dekkou bayyi ali xamna bayyi ali ak biram sen eliman legi nak wax nagay mari degg gi jot na nek len ma dem gene nit ni wax ak momu su miire te ñam ndax gudina
Abbé, je sais tout. Djulliti, je ne sais pas rien. Je suis père, je ne sais pas. Je sais très bien, je sais que li ci nek moy dañu bokul diiné gannaaw lolou père la mu bëggoon mo doon bu fi joggé ñu sul ko ci sëgi chrétien naka lay mëne bu bëssu ci sa joté wala dimanche dem siara ci sama bammel borom kër ci ay armée li julit abbé jitu mag ñi li may wax denkane la bes ma fi joge na ngeen ma sul ci segu catholique ci sama wetu bammelu dekk bu suba dina ñew and ak yeen abbe buñu xaar mukk ci église bi ëlëk na nga ñew fi and ak ñun ñu jël neew bu mag ñi yewi na leen Véronique, togal yow soxla na la. Véro. Dama xiif. Thierry Dia ngi fi. Yaa ko togg. Déedéet Julien la. Waaye ni mu ko daan toggee la ko ma ne ba léegi. Ah, indil. Xam naa ne yow itam ci soo ba tey lekkuloo dara. Salam alaykum ummi mbajam nga fanane sama beutu big yaangi ni ba beurset wetch nelawuma ndax bammel bele nenañ ma ab yefere fa teud waye du muy ceci sa fa teud gis nga bammel bele se jeuker je mo fa teud dañu ñew bëgg toroxal rek ñun si te lolu ñun duñu ko nangu mo keur gi dama fi joge duma fi tok ñenti wër ak fukki fan duma ko def damay ñibbi samay kër yi bok ummi yoon mayula nga joggé ci kër gi benn yoon fek sax té ñe matul ummi ndax lolu iliman jël ko wax bu féké né nak da nga ëmb mom bu man ma ëmb man yow wala may sama ci al-akhirah lolu la lay laaj man wala may sama ci al-akhirah ummi togal bo beugé sax man mo wacce sama ñenti jabar yépp ngir yalla ak yow yi gis na man mo man ak yow dafa jeex tak sama digënté ak yow jeex na tak te gis nga man xalé bu tuuti la dama bëgg nga xol fi bu baax xolal neel buq la la wax ta nga xol gis nga fi
talemé nga nek tugal Aloïs ngi ni ci sawet di la jappalé Aloïs Aloïs bu nekké sama met luma meuna Aloïs mu laggi mi saqi odonof ñak nga fayda man dé talal sama loxo di yalwaan sax moma gënal xam sama dom jala mu nekké ci Dakar nagoy mari diru fanwer yat yi nga jall ci suma gannaaw bu fekkone tane toubay dong la waxtu wit na la fek fi torox ta nge rombatul borom keur go xamne li muy dund ak njobotam mu ng ko yaakar ci talal loxo yelwaan man Pierre Henri Tion Gelwar ku yaakar ma talal la suma loxo yelwaan nga duk ci par sango souf deñu sul ma saxama gene lool nda xam nga lool Gelwar ay Gelwar Gelwar wañil sa galak ñu jam la Gelwar jema la tagok serey gi te jema roy ci sa nawlay le lima or moy dina la fek ci keer gi naam père bul ko wuyu ma nga ca ñeniw deg na mu may wo ay yesu ma ay man fuma jëm yaay ma ngi fi da ngay ñew dekk ci ak man Dakar dekk ak yow Dakar ak la nga nekké Dakar mukk ci addina mukk yaay dal sama wu nekkin ci Dakar waxtane nañ ko ba nopi légui dal Aloïs day tok dess ak yow ci dekk bi ay Roxette ay man lutax jëkuma dé sen bay nugay bul wax lolu Bakar la nun morom yi nu ngi fi kenn du la ci baye rogo ay ngorset ay bom nañu sama jël gelu war ba sama jambar je dem na ay man fuma jëm ay way wet na way ay way jurmu de taxula yara dal jurmu ni leng ta fajul dara yara dal way ay man fuma jëm ak wet ay way Assalamu alaykum mbolo mo ngeen djegal mo ndax yiti rek la won bismillah waaw kon baxna ba ñepp tewé ma ngi leen di ñaan ngeen balma ci jotaay bi ma woté keur Baye Ali wa Baye Ali lu waram ni mbolo mepp li du ma dimu politique ah man di wowuma fi ken ni ñepp nga gis wowuma leen fi te itam parti bi ci bopam wowu len nit ñi dekkuy ci dekk bi waye baxna legi am nañu firne ne li l'islam wax moy bu ay xel yar amé ci lu démé ni sharia may nañu bi bammel bi ngir am ci lu leer dama ne bammel beulé suñu mag may ce six mo fa tedd té may ñu kenn ba ci yow gendarme bi nga diko ubb yow seigne mor xana say nop neexul carnet bi ngay gis mbollem ñu dé ci hôpital ba seen tour nga fi ñu bind ak ñaari certificat décès ak ben bondu sorti ke teud ci bammel beulé Pierre Henri Tion la non de Dieu waw neew bi té ñu ko bay fa limu teug donte kon sax ab chrétien la
ndax ñu suñu yoonu julit may nañu sax ne koku yërem nañ ko té itam du tass ak mbugulum safara mukk famu teud waxo deug sen diiné gënt mag suñu joss yow mi di nga nango baye ñu sul sa baye ci sëgi kërcëm halo waxal kan xam nga xam ki ngay waxal damaram ki sama romu baye la rew go ci delo mo tax sa gala fu ko dal de Hey, na la def ni xat la wax yi ñi ñep ay nafiq ngeen ele man yéfari yi bu lu gelul dekk bi den len ray de gis ngeen ki yéfari do nako jënd waay yow do ci ñu jité du yeen yeenama falon ñeneen yi ñoma falon té muy dëgg
approuvez la vie que mène votre sœur. Non. Non. Personne n'aime voir sa sœur, sa fille, se prostituer. Mais d'un autre côté, ne nous hâtons pas de la condamner. Il ne peut y avoir de vertu dans la misère et la pauvreté. Nogay Marie, à Bengalay waxtana ak Barthélémy. Mam, marulé. Doyna. Abbé, ndax marlo. Jerejeuf Etienne. Barthélémy. Merci Etienne. Eh, il est mané ni di ñew. Abbé! Abbé Léon! Nogay Marie ngi tok fele ci tu jadd ji rusna ko gis dol fi mu nek keur gu am dejj de gatchi amu fa waye ñepp fay sengem gor mak suñu mam ya tamanu ñu ay deug lan mo dal suñu rew mi biram loma laaj lu dal sunu askan wi lu dal sunu askan wi dafa jëm ci yoonu sanku no togondo ci genn gennu gunu jonge catholique julit ño bokkon wenn xewwa suñu dëretu téggal ye woyando won ci genn genn ge mu doon bekti mu reuy ci suñu wajur ye tay suñu royu ka yaangi dem benn ak benn tiacci gi ak lubaluk alalu réew mi ño fi nekkum jambar légui ciow gi jéggina dayo deglul suñu waxu njiit yi ñi fi wutu tubaab ye duñu waxati sax suñuy lak ay seku deug ci ndajem mag ni dañu sasson gelwar mu jébané tiacci gi ndax nun askanu ay sakku ndimbal lañ def nako ci meeting buñu doon seddel ndimbal ya boom nañu ko nun nak ngoré di taxna ñu ni ciel mo taxit fi mu nek kersé ga nga ñuy muccu nun
ay catholique lañu suñu mbokum diiné lañu sul ci segu julit yé Pierre Henri Thune Gueloir waaw xalé yi ñuy xol nak luñu leen di wax goor mak deug na sa wax té xamna li nga ci lepp Morsis, yak bay ali war ngeen nangou ñu bi bamel bi ndax sen nekul mengewul ak l'islam gis nga bamel bi kenn duko fi ubbi ay yow li la chrétien di jënd yépp bu duko ci armeli dédé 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 armel mom do fi dugg ba yaakar ngeen yeen si li ngeen bëgg di ngeen ko am ci ay fen kessé yow eliman yow mi rek kay fen kat bi yeen si ñepp xam nañu seen bon gi ay fen kat yu mag ngeen laaw eliman lay na yamar si ku jëk yëngu nak ma dugg ci ciot ndem top la sama xanam la wax ye eliman sagana nak Ken? Ah, mer ba nga dañ ñew. Jëm. Astaghfirullah khatmul ladzi la ilaha illa huwa khayr khayyun wa atubu ila Allah. Astaghfirullah. Ablaye mettez la Mercedes à l'ombre. Adjudant chef. Voici le cimetière. Qui vous a prévenu? Le député. Il était en session à l'Assemblée. L'appel de détresse a été lancé par le chef du village, Bay Ali. Après son audience avec le gouverneur, ce dernier m'a ordonné de venir avec lui. Et maintenant cette histoire, c'est quoi au juste? Une erreur administrative. La famille 6 s'est trompée de cadavre. Mort 6 refuse l'épreuve de confrontation, ouvrir la tombe. Et ce matin, il n'a rien fait d'autre que d'ameuter tous les malfrats de la contrée. Et l'imam, Bidam? L'imam, lui, a conseillé d'ouvrir la tombe, mais le chef du village et les 6 refusent. Bay Ali et les 6 sont de vieilles souches avec des alliances dans la curie maraboutique. Mais qui est ce cadavre que réclament les catholiques? Pierre-Henri Thune, dit Gueloir. Merde! Son inhumation a eu lieu hier. Hier, les fils ont découvert la disparition du cadavre de Gueloir. Aussitôt informé, j'ai réussi à localiser le cimetière. Mon Dieu, je connaissais bien le bonheur. Voilà, Max. Moi, je suis venu de partir, je vous ai parlé à ce préfet de Nambi. Parce que nous avons fait un autre côté. Il y a une femme qui est venu à la collègue, moi, je vous ai parlé. Voilà, je vous ai parlé, je vous ai parlé, je vous ai parlé, je vous suñu mag suñu xarit muy Gueloir
misericordiam tua. Aspergis meis opuit non dabo, lava dis mei super nivem dei albabo. Miserere mei Deus, seculum magna misericordiam tua. Requiem eterna, dona ei Domine. Miserere mei misericordiam tua. Et lux perpetua locea Dei. Sandar me yangi ni misericordiam ku bëgg tok tok ku len ragal jéggal na la man ma ngi tok fi. And now, Monsieur le Préfet, légui nañu bayyi gendarme bi ubi bamel bi set ki fi nek. Ma ngi leen di ñaan ngeen and ak tek ak tey. Légui nak kenn ku nek si yeen na delu famu taxawon. Mbolomi, Morsis, je veux que tu me dises ça. Bamel bi? Personne ne l'a dit. Et ils sont ici. Je ne connais pas l'emplacement de la tombe. Et personne d'entre ces gens ne veut me l'indiquer. Et puis, je ne peux pas les ouvrir toutes. Ah ça, mon adjudant, c'est votre problème avec les paysans. Mais aucun catholique ne doit entrer dans ce cimetière. Il est mal. Ah, vous avez le cas d'Ousmane Lamy qui a fait un coup d'œil? Ah, je ne sais pas. Ah, waouh, kay way. Les gens qui ont fait un coup d'œil? Je suis un chrétien qui a fait un coup d'œil. Je suis un chrétien qui a fait un coup d'œil. Salamu alaykum ya ahlul khubur. Salamu alaykum kullu muslim al muslimat. ربنا احفظ لنا إخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا حلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. باي بامل باغيني لا قال غول جوخ لبي داول غاو Alla wadda ko hanani hotom baden ko hanani nenden yetta me diyo a aha. Yeah!
waxal jigéen ñi jox ma seen sœur yi ndax mam lu ko suturalé Véronique gor ma top dol ko ñal di sé nagoy mari sigin digalé yaay sigin sa wall imam Samba Martar Manjay yak ma xari kay nga wala la wax xana xam lu ki tudde fi mag yo ak mom yeb ñoo yam ci yalla kullu nafsin sayhatul maut kullu man alayha fani acci gassal gassal la wax abiya ko mayo dam yo ta ko ba yo kata ngi no ngare yo gel fi men gi la deda ni alla wata ko hana Kotom badim ko hanani Mimi tali nuna Allah Nah, darwi nai di rajon Morsis, bayare, kailen Depite, prefe, yak gore kailen gis Bayali Morsis préfet député ya goro xol len ki xam ngeen xarkan gi dara jogu ci ke deug deug ki na du Morsis yow ya tax ba julidi ak catholique na rona renti fi ci bir région bi ak ci bir sénégal yalla baxna bima bay ali oyé defar na digënti ba mu retax wolo mi dama len di ñaan ñu delu ci dekk ba bu ñu démé ñu xaar camion aide alimentaire bi ma len outal suuk rek meew nga ci bebek yu ñu nga ci Tout est fini maintenant. On a découvert le corps de votre père. Bah, tout est bien qui finit bien. Vous êtes sénégalais maintenant? Bah, j'ai toujours été sénégalais. Allez, au revoir mon petit. Allez. Et bonne chance. Salut. Kourmak, donne-moi une Nissan. Mouk, lepp ba mu dess sen caisse gi jox len ma sen série yakati len gelawa gelawa ro gelawa
ali no do minyede do giware gelaware gelawa gelawaro ha gelaware gongo koy penni penande koy suudi ma gelaware biram sigil nga kep ku gor gorma bo gisete tal mu yap sa non dakh ko so yap lay lek koy fegni penane koy fudi ma gelaware koy peñi penande koy suudi ma gelaware boy boy gelaware abbe wax ci xalé yi ñu ngi yaq dugub bi député Amadou Fall moko yedde bekati Étienne bay leen li ngeen di def dugub dafa sacré lolu bakkar la abbe ñun mënu ñu dund magga ci ngir yalla nagay mari xolé li xalé yi di def dox ci kaw dugub li aram la gor mak li aram du li xalé yi def li aram waxu len ko yeen li aram moy li ngeen def yeen wax ak sen nawle bele teud fe delu ganna wor ko lolou moy li aram ñun nak ñun askan wi nga xamne amuñu kaddu amuñu fayda ñuy fecc ak di woy jaglel ko ndimbal li cho ñoo ñak fayda mané nañ leen ubbi suñ bëd yi xol té xamné ak njobot munta sosu sax reen dëgër su sukandiku wul ci lenn luddul yelwaan gu sax dak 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 té en gis ngeen xewu may gu melni diru fanweri at mu ngi am fi ak fenen ndimbal li ñu ñuy sédalé mo ñuy ray reyna bép jom ak ngor gu nekkon ci suñu biir cho ñoo ñak jom kenn amatu fi jom alla wadda ko hanani khotom baden ko hanani min den jetta gedi yo a
adunya ko bele jeri dunya ko mere mere anay ta dunya ni baki ko ko bari eno ngren dentine ngademe gone ne dogoto njule ne ana jomirao maulana jaja ye Allah wata ko hanani Koton badin ko hanani Mimi tariduna